association ànd liggéeyal daara ñooy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar immeuble boobu nag mbokk yi ni ñu leen ko waxe woon wax fu lay doon ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci juróomi téeméeri millions te mooy 500 millions di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp mbokk nag ngir ànd ak association ànd liggéeyal daara ngir amal projet bu am solo bii mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave da ngay bind rek ànd liggéeyal daara wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92 wala Orange Money ci dièse 144 dièse 5 étoile 41 19 89 étoile bind li nga bëgg a barkeeloo tëje ko dièse wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74 ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi mën ngaa woote ci 77 528 13 13 ànd ak projet bi ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance yiw ñeel ëllëg kon nag mbokk yi buntu yiw yaa ngoog ki ñu ko ubbil mooy association ànd liggéeyal daara. alhamdulillahi waliyi saalihin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lilaalamin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk nu xam ne noo ngi ci weeru Shaabaan ñu koy wax baraxlu muy weeru barkeel ngir jege gi mu jege Ramadan lu barkeel lu ko jege rek day barkeel moom itam loolu tax war na ci ab jullit mu bañ a sàggan ci weer wi ci di ci góorgóorlu ci jaamu yàlla di ko royee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne gisoon na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu daan woor ba ñu wax ne xanaa du dog waaye léeg-léeg itam mu dog bañ ne xanaa du woor waaye nee na gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu matal wenn weer ci di ko woor wudul Ramadan waaye itam gisuma ko muy ëpp lu muy woor ci weer li muy woor ci weer wii di Shaabaan di baraxlu hadis boobu Buxaari ak Muslim solo nañ ko jële nañ ci Usaamatu bnu Saydin radiyallahu anhuma mu ne damaa waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko gisuma la ngay woor ci weer li ngay woor ci weeru Shaabaan ne mu ne ma weeru Shaabaan weer la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan bu duggee rek seen xel yépp ci koor lañ koy def ba daanaka weer wi duñ ko xaw a yëg sax dana romb ba jàll duñ ci def lu am solo ci ay jaamu yàlla mu ne nekk gi mu nekk diggante rajab nga xam ne moom it weer wu màgg la ci asharul xurum la bokk ak Ramadan mooy tax ñu bari di ci sàggan ci Shaabaan te moom kat Shaabaan di weer wii di baraxlu nee na weer la boo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi ci at mi yóbbu ko ci suñu borom tabaraka wa taala mu ne man nag dama bëgg suñuy yëkkati samay jëf fekk ma woor ibnu rajab rahimahullah nee na jaamu yàlla yi ñuy coobarewu li ci gën mooy lu ci gën a jege farata da koy jiitu wala mu topp ca loola moo tax kon weer woor ci Shaabaan day mel ne rawaatib muy julli yi ngay dawal bala ngaa julli farata julli yooyu ngay njëkk a julli nga xam ne da koy jiitu noonu mu mel nga xam ne moo ëpp doole yeneen naafile yi ci des ndax jege gi mu jege farata ji moo tax woor ci weeru Shaabaan itam daraja jooju lay am ndax jege gi mu jege farata ji di Ramadan te itam
kooru coobarewu gi ngay def ci Shaabaan loolu day mottali soo amee ay manki ci kooru farata gi muy Ramadan ni nga xamee ne sunanu rawaatib muy naafila yi ñuy def bala ngaa julli farata ak boo julee ba noppi yooya day mottali lu manki ca jullik farata ga noonu la woor ci Shaabaan mel ak Ramadan moom itam wax gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weer la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan ndax dox gi mu dox diggante rajab ak Ramadan loolu dañ ciy jële ne kon dañoo sopp lool ñu dundal waxtuy càggante ci topp yàlla moo tax ñu bari ci mag ñi jiitu woon ci lislaam dañ daan dundal diggante timis ak gee dañ ci daan naafila di wax ne waxtu la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan moo tax itam ñu sopp lool itam di tudd yàlla ci barab boo xam ne ña fa nekk tëluñu ko lu mel ne marché xam nit ñaa nga ca njaay maag njënd maag waxaale ma foofa nga di fa tudd yàlla waaye nag ci suuf tudd la goo xam ne gu kawee lay doon ndax yaa ngi koy defee foo xam ne barab bu càggante la te itam kenn du la ko fooge moo tax jaamu yàlla ci barab ci waxtu woo xam ne nit ñi dañ koo sàggane day tax jëf ji nëbbu lool ndax te kenn du la ko fooge te naafila nag lu mu gën a nëbbu rek ci la ëppe ab yool rawatina nag koor moom ñaare koo ko waxul du ko xam ndax du lu ñuy gis kenn du ne maa gis diw muy woor moom moo la koy wax rek nga doog koo xam moo tax ñu ne secret la ba dox diggante jaam bi ak boroomam moo tax ñu ne njistal amu ci ndax njistal lu ñuy gis lay doon man nga ne gis naa ko muy julli waaye gis naa ko muy woor moom kenn mënu koo wax moo tax ci mag ñi am na ñoo xam ne dañ daan woor at yu baree bari seen waa kër sax duñ ko xam duñ xam ne dañoo woor war na jag ci képp koo xam ne dese woon na dara ci koor gi weesu bu ñu tolloo fii xam ne kat li des ci ay fan nag bareetut mu jéem a góorgóorlu nag fay ko jéem a góorgóorlu woor bis yi nga xam ne moo ko manqué woon ndax borom bi ci jàpp ndalam la maye woon ne ku am jafe-jafe feebar wala ngànt ci biir koor na ko fay ci yeneeni bis waaye nag bis yi suñu jubee Ramadan nag bis yi mi ngi bëgg a jeex ndax kóoru farata gi day ñëwaat du jaadu nit ki di ko yeexee ba duggaat ci biir Ramadan te amul benn ngànt boo xam ne bu ko sharia nangul la képp koo xam ne mënoon naa fay ci biir at mi diggante daaw ak ren sàggan ba fayu ko ba weeru koor wi dugg war naa tuub digganteem ak boroomam ndax def na càggante gu rëy waaye itam lu tolloog bis yooyee mu yore ci bor na ko leleel miskin bis bu ne mu génnee lu mën a suur miskin jox ko te du tee nag bu ko Ramadan bi jàllee itam nag mu fay bis yooye loolu mooy waxi Malik ak Safi Ahmad ci masala boobu bokk na ci njariñi woor ci Shaabaan woor ci daf lay tàggat ci kooru Ramadan da lay fàttali koor ndax kat am na ñoo xam ne moom Ramadan la ñuy mujj a woor ba Ramadan ñëwaat su ko defee nag su Ramadan suy doog a dugg day metti ci ñoom lool dis ci ñoom lool waaye su fekkee woor nañu dara ci Shaabaan ba fàttali ko waat koor bu koor gi ñëwee day woyof lool nit ki mën a ànd ak cawarte mën a ànd ak kattan Shaabaan gannaaw dafa jiitu Ramadan moo tax lépp lu ñuy def ci biir koor gi rek bëgg nañu ñu ko tàmbali koo def ci biir weeru Shaabaan wii lu mel ne di jabaril jàng alquran di sarxe Salamatu bnu Suhaylu nee na dañ daan wax ne weeru Shaabaan daal mooy weeru jàngkate alquran yi bu masaa jot jàngkate alquran yépp dañuy bàyyi seeni yitte di nafaraat alquran ngir bëgg a mën a naafila ci koor gi di jàngaat alquran di nafaraat di yeesalaat seenu mokkal moo tax ku ñuy wax Amru bnu Xays al-Mulaa'i commerçant la woon waaye bu weeru Shaabaan masaa dugg day tëj bitigam weer wi yépp du ko ubbi lu muy nekk ci jàng alquran rek ci lay nekk ngir di ko waajale koor gi sax na ci saxiixayni jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu kenn jiitoo Ramadan bis wala ñaari bis maanaam Ramadan bu desee ñetti fan wala ñaari fan foofu moom bëggatuñu ngay woor lu dul nag fekkoon la ci koor goo xam ne da nga ko doon woor masalan nga doon fay ba yegg foofu kon mën ngaa fay moom ba sës ci weer wi
waaye nag bu fekkee kooru coobarew rek la moom boo tolloo foofu nag bu desee tuuti nga daal di arrêté nag ngir mën a dugg ci ramadan. jële nañ ci abi musa al asari radiallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu boroom ci guddik fukk ak juróom ci weer wii di baraxlu li ñuy tuddee nisfu shaaban ca guddi ga muy bisu fukkeel beeg ñeent ca guddi ga asamaan seddi fukk ak juróom guddi googu nee na suñu boroom tabaraka wa taala dana xool jaam ñi jéggal mboolem bindeef yi seen bakkaar yi nga xam ne du bakkaar yu mag su fekkee wattandiko nañ bakkaar yu mag yi. kam dul jéggal kay mooy kuy bokkaale wala koo xam ne kuy noonoo la noonoog jullit ñi te kooka mooy borom biddaa foo ko fekk mooy noonu jullit ñi ci diine ndax la mu fent ci diine ji andi ko ci ku ca àndut ak moom mu def la noonu ne def maa kontar diw daa kontar diw. waaye diine ji buñ ci yemoon ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi kontarantu ci am ndax ñëpp koy bokkale. waaye ki am lu mu fent nag kooku moom ku àndul ca lam fent mu daal di la jàppe am noonu kooku itam suñu borom tabaraka wa taala du ko jéggal. moo tax aw saa yi ne li ñu jublu ci amu saaxin boobu mooy saaxibul bidaa al mufaariq lil jamaa mooy ki andi bidaa taqale ko ak mbooloom jullit ñi ber fi boppam te ku ci àndut ak moom nag mu jàppee lam noonu. mbokki jullit yi addis bi tegtal la ci ne kon guddi googu guddi gu màgg la. waaye nag li muy màgg nag tekkiwul ne dañ koo jagleel genn jaamu yàlla guñ ci war a def amul julli yuñ ca yoonal amul lenn luñ ca war a def lu mooy li nga daan def ci yeneen guddi yi rek jàng alxuraan ak naafila yi nga daan def ci yeneen guddi yi moom rek lañ cay def. ndax kat jamono buñ la waxee ne jamono ji ju màgg la itam da ngay déglu bañ na la def ca nangam ak nangam waaye doo ca fental sa bopp looy def diina nekkul lu ñuy fent waaye lu ñuy digle la nga def buñ la ci digalul dara loola nekkul lu ñu yoonal loo xam ne boo ko defee rek bidaa lay doon. borom baa ngi ne am lahum suraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah ñii addi ci diine loo xam ne yàlla diglewu ko suñu borom ne da ngeen a am ñu ngeen booleeg yàlla ñu leen di fental ci diine ji loo xam ne amu leen ci tegtal ci alquran amu leen ci tegtal ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu fekke loonu ramadan ànd ak wér ak tal defal nu tawfiq ci biir weer wa itam ñu mën a woor bëccëg yi di taxawe guddi yi te suñu borom tabaraka wa taala nangul nu ko wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. association ànd liggéeyal daara ñooy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar immeuble boobu nag mbokk yi ni ñu leen ko waxe woon wax fu lay doon ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci juróomi téeméeri millions te mooy 500 millions di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp mbokk nag ngir ànd ak association ànd liggéeyal daara ngir amal projet bu am solo bii mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave da ngay bind rek ànd liggéeyal daara wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92 wala Orange Money ci dièse 144 dièse 5 étoile 41 19 89 étoile bind li nga bëgg a barkeeloo tëje ko dièse wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74 ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi mën ngaa woote ci 77 528 13 13 ànd ak projet bi ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg kon nag mbokk yi buntu yiw yaa ngoog ki ñu ko ubbil mooy association ànd liggéeyal daara